Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ku sa yaxu bopp réer da ngay fëgg sab kàng fóore yu bari ci langue politique gi jàlluñu ci parrainage bi l'observateur nañu deuxième tour contrôle parrainage yi démb la woon ca conseil constitutionnel ci ñaar fukki candidat ak ñett yi waroon a régulariser seeni parrainage fukk ak ñaar ca ñoom ñoo ca jàll muy Rose Wardini di Idrissa Seck Alioune Mamadou Dia Serigne Mboup Pape Djibril Fall Mamadou Lamine Diallo Mohamed Boun Abdallah Dionne Alhaji Malick Gakou Aly Ngouille Ndiaye Mame Boye Diao Bassirou Diomaye Faye ak Thierno Alassane Sall yeneen fukki candidat ak benn yi des yépp l'observateur ne nañu dañu leen a tëye bokk ci ñoom Aminata Touré Abdoul Mbaye Bougane Gueye Dany Abdourahmane Diouf ak Souleymane Ndéné Ndiaye ci candidat yi ñu recalé ca parrainage ba l'observateur gis na ci ñoo xam ne fi la ñuy doxee faxasu ci élection présidentielle ci réew mi limub candidat yi jàll parrainage yéen kaay bi nee nañu toll nañu ci ñaar fukki candidat ak benn ñu war a lijjanti ji nag yeneen yi ci des ngir mën a bokk ci présidentielle yi 2024 liste définitive bu candidat yi ñaar fukki fan ci weeru janvier ca la ñu koy xam Vox Populi ñu ci juróom-ñeen fukki candidat ak ñett yi yëglu woon sampoon seenum dënd bëggoon a bokk ci élection présidentielle yi 2024 ñaar fukk ak benn ci ñoom kott ñoo jàll parrainage lise ko dolli ñu ci ne ci ñu waroon a jaaraat ca kanamu commission contrôle parrainage am na ci ñoom fukk ak ñaar yoo xam ne rëcc nañu ba jàll parrainage am ci ñetti ancien premier ministre yoo xam ne matle wuñu muy Abdoul Mbaye di Aminata Touré di Souleymane Ndéné Ndiaye ñoom ñett ñëpp faxasu nañu ci présidentielle yi 2024 yi ñoom ñett ñooñee newoon fi ay premier ministre di PM journal Le Quotidien ni mu leen tuddee mooy PM petit modèle muy Jules Ndéné di Abdoul Mbaye di Mimi Touré journal Tribune moom li mu ci jànge mooy ñi ànd ak système bi la ñu bàyyi ñu jàll parrainage ñi àndut ak système bi ñu tëye leen ci candidat yi ñu tëye ci deuxième tour contrôle parrainage Source A mi ngi ñuy fàttali ne candidat bi di Maître El Hadji Diouf ci la bokk jàllul Bougane Gueye Dany ci la bokk jàllul Amadou Ly Akile ci la bokk jàllul ñu jàll ci xët mu njëkk journal Bës Bi Le Jour xooli fa li mu tuddee effet secondaire ci contrôle parrainage bi mi ngi ñuy wax it défi bi xaar état bu Sénégal ci organisation élection yi ak xaalis ba mu ci war a dépenser ndax ci élection présidentielle yi 2019 yi defoon nañu ci organisation élection yi lu toll ci fukki milliards ak ñeent te juróomi candidat rek la ñu woon la woon baadu dafay bëgg a woon ne ndax point actu xëy na dañuy wax ne am na ñetti candidat yu fara ci opposition bi yoo xam ne bi ñu leen valider seen parrainage te lañ leen gëj a dégg ñu wax muy Boubacar Camara di Déthié Fall di Cheikh Tidiane Dièye fukki candidat ak benn yi jàll ci deuxième tour contrôle parrainage enquête yéenekaay mi ngi ñuy baaxee secret yi leen may ñu jàll ca palais ba ànd ak yenn ci yéenekaay xooli ndajem remise drapeau bi amoon démb ci diggante président de la république ak gaynde yi équipe nationale football bi doon dem ca coupe d'Afrique ba ca Côte d'Ivoire le mandat nañu président Macky Sall jox na démb gaynde yi raay réew mi mu di drapeau national bi xamal ne leen ni gi la yoon du manko wuti ndam li waaye manko wuti waat ndam li lay doon recours yéenekaay mel na ko ci sukkandiku ba tax mu xëy bind ci xëtam mu njëkk ne gaynde yi mission conquête la ñuy defi ca Côte d'Ivoire laas yéenekaay bind nañ jiitu réew mi Macky Sall ñaax na gaynde yi dojj na leen soleil national na ko ba xamal leen ni fa ngeen nekk biit bu ngeen dugal xam leen ne ñun ak yéen ñoo àndandoo di ko vibrer source wa nañu yamu ca ndax moom président Macky Sall nee na gaynde yi bu ngeen fi indiwaatee coupe bi di ngeen am neexal boo xam ne ku leen ko waxoon du ngeen ko gëm ñi 2024 tàmbalee neex ci ñoom ñooy retraité yi ci réew mi ndax journal lay fa xëy na dañu xibaar ne kërug retraité yi di IPRES yokku na 10% ci pension retraite yi dogal ba mu di mesure ba tàmbali nañu ko benn fan ci weeru janvier Serge Casamajou di directeur général bu Dakar Nav l'observateur xëy na ko dalal ci waxtaan wu yaatu ubbil yéenekaay bi contrat bu ñaar fukki at ak juróom bi ñu séqoon ak état bu Sénégal signé woon ko atum 1999 mu war a jeex ci 2024 gi directeur général bu Dakar Nav ma nga fay leeral li waraloon contrat ba ak la ñu ca liggéey nee na état bu Sénégal amul obligation ci renouveler contrat bi wala observateur ne ko bu ko renouveler wul luy doon conséquences yi Serge Casamajou ne leen loolee état bu Sénégal mooy ki ko mën a évaluer feneen fu ñuy xaar état bi mooy coow li am ci mburu mi na journal L'As xëy na dañu xamal ne làkkati mburu yi ci réew mi di boulanger yi ak déggoo amul ci seen biir ne am na ñu ne dañuy dem ci gréew am ñu ne ñoom gréewuñu ñi ne duñu gréew bokk ci collectif national des boulangers du Sénégal seen njiit di Khadim Sylla mi ngi wax ci libération li tax bañ ne duñu gréew nee na duñu gréew te njëgu mburu mi kenn du ko yokku ci réew mi mu yokku ci ne boulanger yi ne dañuy gréew ay sàmba sugum gay lañu yoo xam ne amuluñu benn njariñ secteur boulangerie seen intérêt bopp ak i santas moo leen tax di aalu ak di wax ñu wax ci lu doy waar li ci page 8 bu l'observateur El Hadji Diaby benn immigré la bu tribunal bu Tamba tëj atu kaso ndax ndayam ji ko jur yéenekaay bi nee nañu moom la jàpp dóor ko jam ko ba nday ja mujjee urgence